waaw ñu ngi comme d'habitude ni ñu koy defalee comme d'habitude ànd ak Maurice Serpent intervention la nii toolu commissaire nekk taset ñu ngi yow tool ak ngeen moom ngeen di seen noonu moom ngeen di seen noonu dañ fay jaaroon Maurice dafay jaaroon dañ ko fay wool jaar bi am lu mu fi def na leen dana feeñ yi na koy wool seen bopp yu ne ko jël seen bopp wooma mu ñëw jàpp seen kanam jaaroon nañ ko nag war naa mat un mois jàpp deux mois moo di am lu fi defoon nag na leen dana jënd te bu jënee du loor kenn du dérangé kenn te bu jël seen bopp ñëw ma jàpp ko wooma léegi nag mi ngi nii nag ak si nañ buntu ko jaa ngi nii buntu tool baa ngi nii jërëjëfe Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëfe Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëfe Serigne Touba Khadim Rasoul waaw jaa ngeen jëfaay waaw ñu ngi nii ñu ngi ñëw ubbil buntu bi pour ñu dugg da nga ko gis mu rëy noonu di wàcc oto bi voilà ah mi ci ginnaaw mi ci ginnaaw jaay waaleykum salaam ah mbokk yi la ko gisandoo ñu ngi dugg ci tool bi nii waaw tool baa ngi nii ñoo ko gisandoo yaay waay ça va moo rek noonu di jóg si walib jam lépp jam koy alhamdulilah alhamdulilah ah naka bagage ngeen jëfaay waaw la ca maam sa da koy donn moo rek noonu dugg ci tool bi ñu ngi fekk borom tool bi moo taxaw nii léegi ana waa ji moom gisoo ma waaw moom ngi ci kii bi dafa ci nga nekk ci biir nekk déedéet kay mu ne dugg ne ci biir nekk bi lan naa leen waxoon ah lan naa leen waxoon ay mu fi ñëwee kay moom ñu gis moo fi ñëwee waaw waaw kon nag mbokk yéen a ko déggandoo tëggu na teew ni nataal ci ne fi ngeen di fanaan waaw ci bu fi ngeen di fanaan waaw gis nga de laay fi la ñuy fanaan ñoom yaral naa ni léegi nag rafet yeeg yooyu lii non dañ ko kii woon rek man maa ko jàppoon fekk maa ngi woon fale si kii bi déedéet kay ma duggee fii nag si laa ko gis muy tëri kii bi ci kaw waaw ma photo ko sax envoyé naa ko waa ji commissaire waaw ah commissaire très bien wax naa ko fi la ko fekkoon mu fi la ko fekkoon ah waaw ndeysaan dëgg la dëgg la leer na naa ñu mi ngi nii ñii fi lañ leen fekkoon biñ fi njëkkee ñëw tey ñu ngi nii fekkaat leen fi ñoom ñoo ko gis ñoo woote mi ngi nii ma xool ko booy ma xool ko waaw kii kilifa la waaw kon yéen a ko gisandoo mbokk yéen a ko déggandoo mi ngi nii jaan-jaan ci binne bi mi ngi foofu ci suufu matelas bi ñu mu dugg mbokk yéen a ko gisandoo Maurice gis na ko xool na ko waaw léegi ko gisandoo yaa ngeen jëf ok da ngeen xëy di gis ko de ah waaw ngeen xëy ci la benn heure ngeen gis ko ah léegi dañ koy tourné mu ngi def si mais dañ ko arrêté de boobu.